إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا باي فال لا إله إلا لا إله إلا باي فال لا إله إلا باي فال seen waay xam nga di leen wax tamit xam nga déwénati quoi si koor gi nii yàlla mu gën a xam waaw tey li nga gis nii mooy café gi quoi fii nag mooy daara ji quoi xam nga secteur boo dem rek am na keppaar goo xamante ne fa la ñuy def café gi mais fii si Laayeen xam nga boo egsee si Jaamalaay fii café gi moo nekk fii moom lañ samp fii ñun Baay Faal secteur du ñëpp nag xam nga booloo si taxaw si xam nga ngir liggéeyal sëñ bi mooy loolu ñuy waayal nag ay annuel yoo xamante ne nii suba lañ ko bëgg samp incha allahu rabbi ñu si oo nag xam nga mboolem Baay Faal bépp si oo mboolem Baay Faal foo mënta nekk xam nga ñu ñëw ñu teewoo ko xam nga dooleel Baay Faal yi mën a taxaw dëgër yéen ma gën a xam daal incha allahu rabbi si waaye jaayante rek xamal na yow sa wàll lay doon daal incha allah yaa ma gën a xam ndax mbiri sëñ bi moom mooy loolu amul jàppal ma jàpp amul demal ma ñëw ñëpp a siy jàppandoo rek ñu ànd demandoo xam nga sumandoo dóorandoo dara yee ko tedd gi waaw cant gi Laayeen la rek comme école 2 bi nii rek comme ni ma leen ko waxee rek boo ñëwee ba si Jaamalaay bu dee marché ba nga jógee école 2 ngay laajte bu dee avec si nga jógee laajte école 2 yow boo ñëwee ba si école 2 bi rek boo laajtee daara di nga seen Baay Faal incha allah rabbi waaw di rendre hommage tamit xam nga suñu benn bureau suñu benn ndiyaay bi fu waa ñëw ko si waaw si weeru koor bi muy tàmbali di ko rendre hommage si bisu suba bi di ñaan yàlla gars yi xam nga ñëw teewee ko xam nga yokku ñu doole xam nga affaire yi daal mën a gën a taxaw dëgg daal incha allah dara jël ko tedd ki wasalaam. maa leen siyaar di leen màggal leen ñëpp waaw fii nag mooy daara ji quoi école 2 la nekk waaw fi dañuy teg café bi chaque weeru koor bi mooy 3e édition bi je pense quoi yaa ma gën a xam cantay tamit suba lay am incha allah fii nii si fii lay amee ku ñëw école 2 ku laajte cantay rek mooy loolu da nga ko fay am quoi yaa ma gën a xam lii moom mooy loolu yaatu na dañ koy jox ñoo xamante ne mooy loolu ndogu du leen fekk seen gaale quoi ñiy doog a wàcc xam nga ko mburu yaa ngi nii gis mu ngi koy doog a indi nii xam nga moom la ñuy jox ndogu yi jaamu yàlla yi quoi jaamu yàlla la rek yéen a ma gën a xam mooy loolu bi mooy 3e édition bi nag tey yàgg bëgg nañ nag muy gën a yaatu di dem rek ñuy dem muy dem di dem rek yaa ma gën a xam. Fall siyaar naa leen waaye tawfeex oui ñu ngi siyaar baay ku lu xum waay képp kuy góor yàlla rek nekk jullit rek waaw murit Tijaan Laayeen Xaadir ñëpp la ñu woo si cant gi suba la incha allah le 4 avril 2024 3e édition la à Yoff école 2 waaw ku laajte école 2 rek boo duggee Yoff laajte école 2 rek boo ñëwee di nga gis cant yi waaw ñu ngi woo Baay Faal yëpp waaw laxasaay balan ñëpp la ñu woo mu gën a yaatu waaw ñu siyaar xam nga di bëgge Baay Faal yëpp noonu la demee jaan jëfaay bëgge tii إلا الله لا إله إلا الله باي فال أبو المريدين لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله أبو المريدين تربى لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله طيبة إلا الله لا إله إلا الله waaw siyaar Baay Faal yi di leen bëgg bu wér gaan xam nga waaw di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di leen wax ne bés bi yem bés ko waa di waajales tomorrow le 4 avril waaw cant gi fii lay xewee boo paasee jàmmalaa bi côté école 2 bi rek boo ko laajtee waaw gars yi wan la nu mu demee foofu noonu waaw cant gi moom day wàcc mooy loolu si woo Baay Daaru yëpp si koorien yi ñëpp waaw ñu teewee bés bi fu nit nekk ñu ngi la fay woo pour nga teewee bés bi waaw mooy loolu noonu ak lu café gi ñooy woote bés bi tomorrow la 4 avril waaw yéen wax ne bés bi yem bés ko waa gars yi ñu waaj ko bu baax Baay Faal la nga koy waaja yëpp noonu la demee mooy loolu bisimilah waaw cant gi daal mi ngi commencé daal 23h maa daal day commencé waaw ba day dem ba fajar gi waaw mooy loolu day dem ba salaatu kañ day daw rek amul arrêt mooy loolu ñu ciy woo ñëpp nag waaw ñu téye bés bi parce que cant gi waaw woo nañ si ñëpp Baay Faal yëpp ku luxum waaw gars yi téye bés bi mooy loolu. salaamaaleykum mbokku taaliba yi mais yarax teggin nag la laaj ci kër gi fii waaw marché bi moom moo ñaan loolu boromam ba ñu doon ay Baay Faal may ko waaw maanaam Serigne Touba ak Seydina Limaamu dañ waxoon ne ak yonente bi njaboot ak yonente bi ak njaboot ak Serigne Touba dañuy jaxasoo kon war na ne ab ren Baay Laay mooy Rasulullaay firndeel na wax li mu doon wax firndeel na ko tey waaw di oote Yoff cant gi sam ajuma si oo waa Xar Yàlla waa Gueule Tapée waa Medina waa Ñaari Tali waa HLM waa Kayar Ndoy waa Yaraax waa Ndar ñu ngi oo kullu taalibe fu mbokku taalibe nekk rek ba jàmm gën ñu leen waajal cant gi suba incha allah babul muridin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aqiya wone bamba la ilaha la ilaha illallah la ilaha